ñoom nag ñuy ay jaami saytaane yu nga xamante ni dañoo taxaw temm ngir lëjal àddina bi, taxaw temm ngir terroriser àdduna bi, taxaw temm bëgg a gëmloo doomu aadama yi tamit ne leen diine moom du loo xamante ni lu jóge ci yàlla la, waaye loo xamante ni ay nit ñoo lëlu xalaat ko fas yéene ko jëmmal, fas yéene terroriser doomu aadama yi. ci dem na ba ci suñu anthropologue yi yoo xamante ni ay noir lañ sax dañuy dugg ci njuumte googu. xam nga bu ñu demee bay ñuulal aadama naan aadama nit ku ñuul la woon, ndax jëmmi baatub aadam li muy signifié mooy nit ku xàll, maanaam asmar, maanaam koo xam ne dafa màcc jëm ci ñuul. dem ba yenn borom xam-xam yi tamit di ñuulal Moussa, di wax ne moom it dafa ñuuloon ndax baxdal xasbala wa baxdal basmala bi barakati sëriñ Mor Anta Mbay Daaru Alimul Xabir Ngoloj. mbokki internet yi yéen ñi féete ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. ñaan jàmm ji ñu leen di ñaanal ak ji ngeen ñuy ñaanal yàlla ko yàlla nangu ful ko teg ko fi nga xam ne yàq àggu fa te du ci àgg ba mukk barkeb sëriñ Mor. mu mel ni delsi nañ ci seen benn émission boo xamante ni émission buy am intéressant la ci yéen, muy savoir pour sauver, ngir ñëw dimbali nit ñi, jàngal leen, xamal leen naka la ñu évoluer ba toll fi ñu toll ak li ci aju. émission la boo xamante ni daf leen di wax li nga xamante ni ci la ci suñuy maam doon dund démb ak barki démb, ba noppi naka la diine ñëwee ak di xeeti diine yëpp ak secte yi ak xeeti secte yëpp, ak lan mooy concept yi ñu ko sanc, ak yan nit ñoo xamante ni ñoom ñoo dirigé àdduna bi, ak fan la yooyu commencé, ak colonisation de masse bi nga xamante ni moo am ci àddina bi, fan la doore ak fan la yem, ak mbir mu nekk lan moo ko tax a jóg, ak secte bu nekk lan moo ko tax a jóg, ak lan mooy réalité bi. loolu mooy savoir pour sauver. nit ñi nag doomu aadama yi yàlla daf leen bind ci benn taxawaay boo xamante ni utale leen. tey ñi nga xamante ni dañu bëgg gëmloo doomu aadama yi ne na doomu aadama yi yëpp ñoom ñoo yam, loolu njuumte gu rëy rëy la. ñoom ñi koy wax sax xam nañu doomu aadama yi yemuñ. te ñi nga xamante ni tamit ñooy yenn anthropologue noir yi dañuy am ak njuumte gu mag a mag ci seen i wax ak seen i bind. yenn ci scientifique yi tamit ñoom seen i limite rek la ñuy jël tabax ci ay fait ba ko defee scientifique, te képp koo xam ne tënkuwoo ci ñu bëgg laa terroriser, bëgg laa diaboliser. ba loolu moom moo am ci àddina bi te moo fi yàgg trop. li nga xamante ne nag mooy diine l'islam ñëw pour doxe benn éclairage, dimbale doomu aadama yi, teg leen ci yoon, gindi leen. wante nag loolu di mbir moo xamante ne ñii jaamu saytaane dañoo taxaw lànk kandaare na loolu du fi am. daal di infiltrer diine yëpp nag, infiltrer judaïsme, infiltrer christianisme, infiltrer diine l'islam, yàq goo xamante ni yàq gu jéggi dayoo la. ba nga xamante ne même jëmmi diine l'islam sax dañuy bëgg doomu aadama buy tënku ci diine l'islam it mu bañ a doon le vrai l'islam bañ ko doon, na doon l'islam boo xam ñoom du yàq seen programme. boo demee fu mel ni Amérique loolu dafa amoon ku ñuy wax Wallace Muhammad, nit la ko nga xamante ni nit ku xees la woon. ba mu ñëwee gis noir yi ni ñuy sonnee ci Amérique ak ni ñu leen terroriser, moom mu ñëw daal di créer lu ñuy wax the nation of l'islam. the nation of l'islam wax ne moom l'islam la indi, ne jullit la, mi ngi jóge ci côté fi ñuy wax Makka, wax ne ab jullit la, daan ne diine l'islam la yor créer mouvement bu mag a mag ki ngay wax Malcolm X te mu siiw ci la bokkoon ci Black Costin yooyu noonu. Wallace Muhammad di koo xamante ne ci cosaanam sax moom du jullit, ay origine am boo ko xoolee du ay jullit, te it ci ab pas-pasam dëgg-dëgg du jullit bu wér. di am tamit ay nit ñu nga xamante ni seen taxawaay it dafa fës loolu ci àdduna bi te duñ ko bàyyi xel. boo demee fu mel ni Allemagne da nga fay fekk benn professeur justice boo xamante ni ki ñuy wax Adam Weishaupt doon jàngale ci benn université bi ñuy wax les Illuminati université Bavaar, moom mi nga xamante ni moo sos secte bi ñuy wax les Illuminati Bavaar. ñoom nag ñuy ay jaami saytaane yu nga xamante ni dañoo taxaw temm ngir lëjal àddina bi, taxaw temm ngir terroriser
àdduna bi taxaw tem bëgg a gëmloo doomu aadama yi tamit ne leen diine moom du loo xamante ni lu jóge ci yàlla la waaye loo xamante ne ay nit ñoo lëlu xalaat ko fas yéene ko jëmmal fas yéene terroriser doomu aadama yi ci dem na ba ci suñu anthropologue yi yoo xamante ne ay noir lañ sax dañuy dugg ci njuumte googu xam nga bu ñu demee bay ñuulal aadama naan aadama nit ku ñuul la woon ndax jëmmi baatub aadam li muy signifier mooy nit ku xàll maanaam asmar maanaam koo xam ne dafa màcc jëm ci ñuul dem ba yenn borom xam-xam yi tamit di ñuulal Moussa di wax ne moom it dafa ñuuloon ndax sukkandikoo ci taxaruju bayda min xayru subub ba nga xamante ne sunu borom wax na ko dugalal sa loxo ci biir yëre bi dana soppeeku te du am gaañu maanaam kon ñu ne soppeeku googu mooy day jóge ci ñuul jëm ci weex te it yenn africain yi bëgg am ak nelaw goo xamante ni ndax tey ji même bu aadama ñuuloon jëmmi ñuuluk aadama rek lan lay jëriñ Afrique. jëmmi ñuulu Moussa lan la jëriñ Afrique tam jëmmi Moussa ci boppam bokkuloon ci pharaon yi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkoon Égypte bokkoon ci peuple égyptien yi nga xamante ni ñoo moomoo Égypte di gouverner bokku ci moom sëtub Ibrahima la sëtub Yanqub la nga xamante ni moom ñu ngi jóge woon ca Israël defoon ñëwoon foofu noonu doonut maanaam d'origine ci réewum Égypte yenn anthropologue yi tamit ñoom it dañoo bëgg a ñuulal Égypte la terre noire ñoom bëgguñoo feeñaluñ lenn la nga xamante ni moom moo fa doon xew ci lu ñuul ba tax ñu bëgg a tudde Égypte la terre noire ci yenn xërëm yoo xamante ni moo fa doon xew wala yenn jumtukaay yoo xamante ni moo fa doon xew ci yenn jëfin yoo xamante ni moo fa doon xew maanaam même bu fekkonte ni comme ni ma ko waxee ci suñuy kàddoo Moussa bu fekkee dafa ñuuloon lu muy jëriñ Afrique bëgg a delloo ci nit ñi ci Wicca ak Vodou mooy njabar gu tar gu ñuul googu nga xamante ni moo am ci boo demee Amérique noir américain yi di ko def boo fa demee dañuy dund njabar gu xërëm goo xamante ni ñu bëgg a gëmloo nit ñi daane lii mooy seen cosaanu maam. boo ñëwee ci France tamit nga xamante ni chrétianisme moom moo fa diminué woon moom ko ay at yu bari li tax tamit mu dem ba jëmbat fa mbirum franc-maçonnerie daal di terroriser doomu aadama yi ba génnee leen ci maanaam fexe ba doonatuñ dëgg ay chrétien tamit loolu la ndax seen buur bi nga xamante ni moom mooy Clovis mooy ki nga xamante ni moom moo njëkk a doon buur ci France buur boo xamante ni dafa jóge ci wàllu diini caddo yooyu daal di dugg ci wàllu chrétianisme moom moo chrétianiser France ñu doon ay chrétien daf leen ay vrai chrétien waaye li nga xamante ni moom moo leen sonal bañ génn daanaka gëmatuñ église bi waaye wala jàppatuñ ko mooy ni nga xamante ni église bi daf doon ànd ak bu baax nguur gi di terroriser doomu aadama yi di leen sonal léegi nag yeneen i doomu aadama di ruuma daal ci suuf génnee di créer di leen xamal ne ñii nit ñi dañoo bari rek commencé bari évolution doomu aadama yi di bari moo tax ñu commencé génnee ay mbir bëgg leen ci tënk waaye du diine yooyu du seen diine du nekk lu ngeen war a tënku fi mu toll nii dafay dem sax ba ci biologie yi nga xamante ne ñoom dañoo gëm ne évolution des espèces te xam nga loolu du lu wér ñu ne doomu aadama yi ay mala lañu woon ñi nga xamante ne ñoo am dëgëraay ñoo dem ba nga xamante ni ñooy résister dañuy évoluer te loolu ki nga xamante ni moo ko gën a jëmmal mooy Karl Marx moom communiste la woon te évolution des espèces moom àdduna bi sax doonutoon ñi nga xamante ni doonutoon loo xam dañ ko bàyyi woon xel waaye Karl Marx moom moo ci def liggéey bu am solo te boo demee fu mel ni Allemagne da nga fay fekk la famille de Rothschild ñoom seen askan dëgg sax du Rothschild ñu ngi santoon Baveur ay juif lañ famille juif la boo xamante ni Baveur lañ santoon waaye ay weccekatu xaalis lañ woon seen place yi weccukaayu xaalis yi panneau publicitaire yi nga xamante ne dara nekk ci buntu panneau yu rouge yooyu ñu doon def moo tudd Rothschild ñu changé seen nom de famille jóge ci Baveur yóbbu ko ci Rothschild même boo demee ba ci ONU nga xamante ne da ngay dégg li ñuy wax la congrès des nations ONU gi ñu koy def
war nga xalaat ONU kan moo ko tabax, suuf si kan moo ko moom, kan moo financé xaalis bi pour ñu tabax fa jëmmi ONU ci jëmmi boppam, ak naka la ñu censé jëmmi éducation Amérique seen dugg seen système éducation censé ko def leen ay were jaami seytaane, def leen ay were ñi nga xamante ni dañuy jaamu xërëm. wax naa leen fii professeur bi nga xamante ni moom mooy Adam Weishaupt. Adam Weishaupt nit la ka nga xamante ni moo créé li ñuy wax les Illuminati bavaires. Les Illuminati bavaires. Les Illuminati bavaires ñoom demoon nañ sax ba nga xamante ni dañoo xatoon ci Europe trop, xatoon fa lool. Tumuranke fa trop ba nga xamante ni mënatuñu woon a nekk biir Europe, wante teewul ñuy jéem a exercer seen message yooyu noonu, ndax it dafa am ku ñuy wax Churchill moom dafa wax ne comme ni ñuy waxee ne nit wàlliwu la, dafay gis yonent bi, moom nee na dafa gis saytaane mi ngi ko gis ci forme bëy, mu tudde ko Devael. moom dem na ba tudde ko doom da doon jaamu benn dees boo xamante ni comme wàllum li ñuy wax homosexualité, borom ñaari tur yi, li tax ñoom dañoo gëm ne lu naturel la ci doomu aadama bi, comme ay sunu cosaan ci dafa jóge ci maanaam le évolution des espèces, comme loolu dafa am ñu jóge ci xeetu ay mala, te mala moom ku ko xam ne ñoom seenu dundin kon lu normal la ci doomu aadama yi. waaw njabar gu bon googu ñuy wax Wicca ak Vaudou te mu nekk Europe ak Asie, am na ku ñuy wax Gerard Garner dafa doon nit ku nga xamante ni dafa tukki woon ci Asie, daal di doon gëstu yenn xam-xam yu ñuul yi nga xamante ne ak yenn njabar yi nga xam da cee benn téere sax tudde ko The Book of the Law. The Book of the Law benn téere la boo xam ne daf fiy jàmmale di ci jàngale xërëm. njabar googu gu bon gu ñuul googu nga xam ne tamit dafa nekk ci Afrique gi sax, boo ñëwee fu mel ni Bénin, dem fu mel ni Haïti, dafa bari trop. bari na sunu ay nit ñu nga xamante ni ñoom ñu ngi dund ci xeeti dundin yooyu, ci xeeti njabar yu bon yooyu, ci xeeti diine yu bon yooyu, te dara waralu ko lu dul jaamu seytaane ak topp àddina bi nga xamante ni du leen jëmale fenn foo xamante ne fu baax la. te it ñoom dañoo terroriser àdduna bi, ndax boo gisee seeni xalaat dañ koy jëmmalee, ndax boo ñëwee ci ki ñuy wax Marc Samuel nga xam ne moom moo fondé Cell, ñoom dañuy xamtu dañ koy xóotal gu nga xamante ni ak seen dajale alal, ndax da ngay xool koo xamante ni ci début 20e siècle la faatu, bàyyi fi 5 testament ñu di koy lijjanti boobu ba tey te matut, kon nga xam ne kooku ba mu dalee di lijjanti alal ak ni fi mu ko teg ak xarañteefam ak njeyal gi ko saytaane jay yéeme na. léegi nag yow boo ci bàyyiwut xel, yow mi nga xamante ni jafe na nag nga gis benn africain boo xamante ni tubaab bi dañ ko yar, gëmloo ko seen gëm-gëm yooyu, yar ko ci seen jumtukaay yooyu noonu, ba pare muy xeex gëm-gëm boobu noonu bariwul. te it comme ni nga xamante ni dañuy melal sunu maam yu njëkk lu di ci jouer ay film bay wax ne sax seen làkk yi dégg nañ ko, ak di wax ne maanaam diine doonut loo xamante ni lu injuste la, te loolu duwut lu wér, ndax yenn archéologue yi nga xamante ni seen gëstu ñongal nañ ko te ragal yàlla xam nañ ne doomu aadama yi fépp foo mës a dem ñu ne la ay doomu aadama nekkoon nañ fa, nga xool ko da nga fa gis ay jeexit yoo xamante ni da ngay xam ne ñii doon nañ jaamu ak nuñ doon jaamoo. kon loolu muy lu nga xamante ni lu doomu aadama yi war a bàyyi xel la. kon seen émission bi nga xamante ni mooy Saafara pour sauver fii lañ koy yemale tey, incha allahu taala di daje beneen dimanche incha allah 22h30 xaala xadd say tiir ci jamono bii lay doon. jërë ngeen jëf. Saafara pour sauver faaw nga xam pour nga mën a dimbalee. jërë ngeen jëf yéen moo ko internet yéen ñi safoo seen site bu mag bi di Rewmi Média, jërë ngeen jëf fi amaanillah.